asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag ñu bëggoon a def ak yéen waxtaan wu yaatu lool, waxtaan woo xam ni wii mën naa am mu mat ñaari vidéo, mën naa am sax mu mat ñetti vidéo. li ko waral mooy tomb bi nga xam ni moom la ñuy waxtaanee moo ñor àgg ba ci xomm nag, te bëgguma koo def benn vidéo bu yaatu bu gudd, ndax nit ñi léeg-léeg amuñu jotuk seetaan benn vidéo bu gudd ba mu jeex. dañuy taamu ku leen ko defal nanu daan def, muy ay vidéo fukki minute ba fukki minute ak juróom. su ko defee loola dana gën a yomb ci ñoom ak ceetaan. tomb bii nag am na solo, am solo goo xam ne gii nag waruñu ko sorxo dañ ko war a bennal. muy waxtaan woowu nga xam ni moo jëm ci coow li topp Moustapha Diakhaté fan yi yépp. ñu fas yéene incha allahu tomb bu njëkk bi ñu def ci nag ay précision leeral. ñaareelu tomb bi mën naa am bu ñu ko jot gi matee ñu def nag ay faram-fàcce ci lenn ci ay mbir yoo xam ni dafa jëm ci ki nga xam ni moom la yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xam ne nag mooy ñetteel bi moom mooy li nga xam ni moo waral dëgg coow li mu jëm ci waayu juru yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. moom it ñu indi ci ay leeral ci seen mbir. bi nga xamee ne coow li jib na fa saasa man def naa ci benn vidéo. bi nga xamee ne seetaan naa vidéo ba seetaan commentaire yi, ma jàpp ne waroon naa mën a defaat beneen boo xam ne bi xëy na day yokk leeral. mu mel na dafa daal di xabtal nit ñi ca position ba nga xam ni moom la ñu nekkoon. waaye nag loolu lu normal la, ndax sénégalais mënta xàmmee ki ko tooñ ak ki def wala mu wax lu ko arrangé wul. loola nag bëccëgu bu keroog ba ca guddi ga ba ca ëllëg sa réaction yi bare samay nit ak i nit yeneen ñoo xam ne xëy na sax xawma leen, ñu jaar ci Facebook wala ci YouTube wala feneen yónnee ma message wax ak man. am na ci ñu àggoon ba ci ma dindi vidéo ya. man nag bokkuma woon ak ñoom opinion ci dindi ga, ndax nag la ma doon wax lu ma gëm la, lu ma yëg la, lu ma sentir la. kon génnee ko dafay mel na kon awma liberté d'expression, awma liberté d'opinion bi nga xam ni doomu aadama mu nekk daf ci am droit. la ma xam laa wax, la ma gëm laa wax. ndax xam nag ba ma xëyee suba ba xalaat dama naa ko dindi, ndax soo waxee te dégguñu la, wolof nee na bu taal te tàkk wet gu ne ngay uppee. la ma waxoon ma jàpp ne mën naa ko waxe beneen façon bu gën a leer, bu gën a yaatal, bu gën a faram-fàccee. kon loolu moo tax ma dindi ñaari vidéo yooyu. ñàkkul ñu xalaat ne xëy na dama ragal dara wala dama deltu ginnaaw. déedéet, man ku ma xam-xam ni man xuux rekk dàquma. man defuma lu bon, waxuma lu bon. ku gis safaan ba yow la engagé. loolu wala fi di wax reculer pour mieux sauter. ku ne xam na ne xarum kuy
bu jàkkaarloog yow di deltu ginnaaw nga dof yaakaar ne day daw xamoo lu xew. su fekkee ne man mënumaa assumer samay wax ba mu mat, man damaa war a bàyyi wax ci fépp fu ñuy waxee. su dee lu ma wax ba noppi mënumaa nangu ne wax ji samay wax ma assumer ko jël responsabilité bi, man damaa war a bàyyi wax. te nag àddina loolu mooy cosaanam, maanaam ñi am bi xalaat, ñee am bee xalaat, ñee am beneen gisin. loolu mooy àddina. ñi nga xam ni ñoom la yàlla dogal diine ji jaar ci seen loxo bokk ba agsi ci ñoom, nga xam ni tey jii luñ ciy jàng ak luñ ciy xam ñoom ñooñu ko baaxee, muy imaam ñi nga xam ni ñeent ci gën a siiw Malik ak ñett ña ca des, Shafi'iya, Ahmad, Abu Hanifa, am na ñeneen. ñooñu li leen wuutale ci ay tomb bari na, am na ci tomb yu bari yoo xam ni bokkuñu ci gisin, te ñoom ñooñu ci ñoom la diine ji jóge jëm si agsi ci suñuy loxo yi. waaye taxul woon ñu nekk ay noon nag, taxul woon ñu nekk ay ennemi, ay opposant, déedéet. kenn ku ci nekk jàppoon nga ni lii ma wuutaleeg sama moroom dafay ñëw di mottali li ma xalaat. kenn ku ci nekk complémentarité nga xalaatoon. koo xam ni kii nag d'accorduloog moom, teewul woon nga am ci moom xorma, am ci moom respect. kenn ku ci nekk respect bi nga xam ne moom nga amoon sa morom ca njalbeen bi nga fiy jóge ci àddina moom nga mujj am. waaye contestation boo xam ne bii yow miy contesté amuloo argument ba pare nag di xabtalu di yuuxu ci kaw nit ñi, argument de l'injure, saaga, loolu du ngor. ba loolu amee it ma daal di retirer vidéo yi pour dellusiwaat, loolu tubaab di wax mieux outillé. ma daal di dem nag gëstu, dolli ci sama gëstu ngir yéen su ma indee li ma xam ne moom laa fas yéene indi incha allah ci vidéo yi ci topp, ku ko weddi da ngay weddi wax yàlla wala nga weddi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ñëw nag aslëf ci waxi Moustapha Diakhaté. wax nañ ko ñaari yoon ci vidéo bu njëkk ba ak bu mujj bi ni moom waxin wi mu wax rafetul, yiwul, jekkul ci jëmm ju toll na jooju jëmm nga xam ni yàlla moo ko tànnal boppam melal ko ni ko soob. mu daanu nag ci ndëgg sërëxu wax. moom nit la, doomu aadama la, mu juum. yaakaar naa ne su ma juumul moom tudde na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom. ku tudde yonent bi doom nag ñàkkuloo xam gëddaam. te yaakaar naa nit ci diine la juddu, màgg ci diine, yaru ci diine, te déggee gisagul loo xam ni mooy tax ñu ni kii dafa murtad. am na ñu ko wax, waaye nag ak coxor laa ko mën a tudde. am na ñoo xam ne ñii dañoo jàkkamti lool ku dem safara, ndax nag ku xam li murtad bala ngay génnee sa gémmiñ naan diw dafa murtad war nga ko seetaat bu baax a baax a baax. kenn waru ko ñaanal sa moroomum jullit. am na sax ñu àgg ba ci di commenter naan lu ko wóor ci ni ay way juram ci diine lañu dee. loolu ni laar dong mooy laaj boobu laaj. su fekkee ne moom murtad na, moom Moustapha Diakhaté, yaakaar naa ne Sénégal ñi fi murtad kenn mënatu leen a wàññi. bi yoon nag su ma defee vidéo li ci gën a yomb mooy kenn dootu ko commenter incha allahu, di am buntu booy mën a burusoo sa caay-caay ak sa mbon. ku ko déglu mu doy la baax na, ku ko déglu doyu la tant pis.
wa qulil haqqu min rabbika fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. loolu mooy àddina. ñi nga xam ne nag dañuy saaga seeni saaga, man les chiens enragés laa leen tudde, xaj yu génn yi. ndax nag kuy saaga ay nit mëne su la tudde lu dul xaj buy baw. te nag ils n'ont pas aboyé dans le vide, mbawuñu ci ngelaw li de. yàlla wax na ne wala taxfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anu mas'ula. yàlla nee na bul topp lu sa yoon nekkul loo xamut, ndax nag nopp, bët ak xol muy déggukaay yooya, nee na lu ci nekk ëllëg dañu ko laaj la mu déggoon, la mu waxoon, la mu gis, la mu xalaat. su dee maa leen tooñ, bu ñu ma baal nag ngir yàlla, bu ñu ma baal, maa ko sàkku ci ñoom ndax man baaluma leen de. dañuy dem ba ci suñu borom tabaraka wa taala mu àtte ñu. lu waay am jël. qul illahumma fatira samawati wal ardi alima alghaybi wa shahadati anta tahkumu bayna ibadika fi ma kaanu fii yaxtalifuun. yàlla dana nu àtte moom mi xam dëgg te maandu. su amee kenn koo xam ni kii xamul darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ni kii moom argument de l'insulte rek moo ne ci gémmiñam. kooku moo xamut yonent bi, xamul darajay yonent bi, joxulit yonent bi gëddaam. toog sa ginnaaw ordinateur wala sa ginnaaw téléphone di saaga nit ñi dafa yomb trop, du ngor du jom. su fekkee ne dangaa jàpp ne yow dañ laa tooñ, dangaa jàpp ne lii ngay def yonent bee tax ngay def d'abord, nga jàpp ne yow sa combat bu légitime la, dañ laa tooñ. su fekkee ne jàmbaar nga, boroom fit nga, da ngay jihaad ni saxaabatul kiram defoon, dem ñu rey la wala nga reyee. man nag sama bakkan moom bañuma mu dem ci dëgg, waaye nag duma ko tayle, duma ko asaaloo. ku yaakaar ne da ngay ñëw rek jàll dem, xam loolu xew. xanaa ngeen def feem yi ngeen daan def, ñàkk jom, di bette ak di ñëw à nombre inégal. loolu moom su boobaa damay xam ni defati ngeen seen mënin rek. waaye koo nga xam ni kii ñor na la, xam nga fi ma dëkk, wala soo ko xamul xam nga ku la ko mën a xamal. waaye saaga yi ku ci nekk loo saaga ci sa ndey ak sa baay la dellu. mbir mi nag mbirum lislaam la. ku nekk am droit joxe ci seen xalaat ci réew mii laa wax. am na réew yoo xam ne yii yenn catégorie nit ñi duñu ŋaang bay joxe seen xalaat. waaye comme réew mi nag moom pëcc xoofi la, diine amu fi, faw nag ku nekk di joxe sa xalaat. mais bu fekkee ne nag am ngeen sañ-sañu joxe seen xalaat, waaye leen am leen ngorug nag nangu keneen joxe xalaatam. ndax fii kat dégg ngeen fan yi yépp nag ñoo xam ni nag taneew ñu maw àlluwa di wax seen xalaat. taneew ñu ma àlluwa di wax seen xalaat. su fekkee ne am na ñenn ñoo xam ne ñi sañ nañoo wax, dañuy am droit bàyyi ñeneen ñi ñu wax. ku mu neex ku mu naqari, boo ko nangoog boo ko nanguwul, man bokkuma ci nilaar yi. loolu moom ku mu neex naqari. ñi nga xam ne ñoom la lislaam agsi ci seen loxo, ba ñu toggal ñu ko, mooñal ñu ko ba mu nekk tey jii lu ñuy jëfandikoo, ni ma ko waxee woon léegi rek, ku ci nekk da nga daan sukkandiku ci alquran ak hadis yu wér, di jëf di jëfe, di ko dund. waaye yéen seen effort yépp weesuwul seet saaga yi gën a ñaaw. vous êtes indigne. partisanerie rek, farfarloo rek, parparloo féete. li am solo ci réew mi sax mënu leen cee juboo. kon yéen bu ngeen ligoo di saaga nit kooku moom amul lu ko war a naqari, ndax yéen kat bàyyiwu leen kenn ci seen saaga yi. bàyyiwu leen kenn ci seen saaga yi. waaye nag yéen ca dëgg seeni ndey ak seeni baay ngeen waroon bés bu ngeen xëyee suba di leen tifaare, ndax yar biñ leen yar bu bon
ba nga xam ne amuleenum xëy amuleenum ngont nekk ci ginnaaw téléphone yeeg ordinateur yi di saaga nit ñi. yéen bés bu ngeen xëyee suba bala ngeen a def dara da ngeen a waroon a saaga seen ndey ak seen baay parce que ñoo leen melloo melal bu bon boobu. dégguma wax yooyu ngeen di wax bëggoo yonent bi naa féq nga yooyu awma ci soxla. ça me laisse glacial. buur bi ma bind ak man mi xam sama bopp xam naa man kan laa bëgg ak kan laa bëggul. waaye nag réew mi nii la mën a mel, jëf yi nii la mën a mel, comportement yi nii la mën a mel ndax niveau bi moo suufee. bu éducation raté, njàng échoué, valeur yi sànku, jom, ngor, teggin, sutura, kóllëre, génération bu ñëw yées moroom ma. concours ku la gën a ñàkk jom, ku la gën a ñàkk kersa, ku la gën a ñàkk ngor, ku la gën a ñàkk sutura, ku la gën a ñàkk teggin, ku la gën a ñàkk kóllëre, looloo fi nekk concours. xam-xam soxalu leen, yitteelu leen, ñoru leen, xanaa buy joxe xaalis. nous sommes les derniers de la planète. ndax lan amuñu soxla ci xam-xam, amuñu soxla ci yar, amuñu soxla ci teggin, amuñu soxla ci ngor. réew yi nga xam ne dañoo émerger ci diggante siècle bii passé ñépp dañoo jëloon seen yitte yépp def ko ci jàng, jàngale ak yar. tey jii nit ñaa ngi dem ci weer wi di def technologie yi gën a sophistiqué, ñun fii xibaar, wax, saaga, caaxaan, guddeeg bëccëg, loolu mooy suñu yitte. xuus ci lëndëm, nuur ci lëndëm ba ku leen won dëgg sax ngeen def ko seenub noonu. man ay commentaire waxoon naa leen ko, d'accordu ma ak yow ak dangaa daanoog kooku yépp itteelu ma. dégg naa ci ñu ne dañuy désabonné ci sama compte. désabonné leen na ñëpp di désabonné ba bu kenn des ci biir. tant pis. heureusement que YouTube fayuma ci xaalis bu may dunde. heureusement que benn 15 ne yéen bu fekkoon ne yéen a yor sama dund ak sama añ ak sama reer ba tey ndóol naa ba torox waliyaasu billah. ku ma neexul ba nga naan da ngay désabonné bul yem ci désabonné, da ngay fëq say bët. ndax nag sama jëmm ju ñu ñàkk solo ji moom ku xëy suba ubbi YouTube di nga ko gis. maa ngi ci géew bi te demaguma fenn incha allah. li nu war mooy nag ku nekk dugg ci ruqam, xool boppam, seetu ci kanamu seetu, xool yaram bii nga xam ni moom lañ ko yar, nga xool ndax dëgg-dëgg yow sa yar bii méngoo na ak bi nga xam ni bii moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon nga am ko. wax nañ ma ni am na ñoo xam ne ñii tontu nañu ma. yàlla suñu borom seede na ne dégluwuma ci kenn, gis naa sax ay titre parce que bëgguma am tontu bu ma leen di tontu. ndax am na ñoo xam ne nag li may ñàkk-ñàkk solo moom nawloowuma leen, du ci xam-xam du ci jikko, te bokk maak ñoom jubluwaay, maak ñoom yàppa photo. man bëgguma lu neex nit, wutuma lu naqar nit, parloowuma, féetewuma, defuma ay règlement de compte. su ma juumee ci li may wax sax loola dama cay juum, waaye pas-pas bi du xajam mukk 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 mukk. li ma leer te wóor ma daal mooy kenn ci ñooñu nga xam ne ñooy wax, ku ci wax loo wërta wax foofa ngay toog di ko wax, waaye ku ci am fitu ñëw ba ci man jàkkaarloog moom amut ci kenn koo xam ne ñeme ngaa sol sa dal ba ci man ñëw ba fii wax ma li ngay wax, su fekkee ne la ngay wax lu xajam la. ki sonn nag ci àddina tey ji mooy ki bëgg àddina yenn xeeti nit ñi di fi jeex. déedéet, du jeex mukk. kon nii lañ koy jàppee, noonu la ñuy gisee àddina. awma ci lenn lu dul di waslu sama àq, sama kemt lay kàttan, ngir lii nga xam ne mooy baax saa yuy baax ma bokk ca ña ko defar. lii bon saa yuy bon duma bokk mukk ca ña ko bonal. mënuma àggale nag samay kàddu te santuma samay mbokk, samay jegeñaale, samay soppe ak yenn followers yi nga xam ne yii seen élan de sympathie, cofeel gi nga xam ne moom la ñu am ci man, ñu ci bare woon nañ ma ko. ndax ñoom kat nag wax dëgg yàlla nag ñoom laa xaar seenu déglu. am na ñoo xam ne ñii bu ñu commenté baax na, bu ñu commenté wul baax na, mais am na ñoo xam ne ñoom seeni conseil objectivité ba moo tax, maanaam tegu ga ca dëgg
gëm ko te yàlla tax ñooñu ñoom laay déglu seeni wax te ñépp ñi ma ci xam ànd nañu ci xalaat bi juboo nañ ceeg man kon nag mbir mi moom ñu dégge ko noonu mu leer ni daal ki ngeen ko séqal moom du ku ñu salañee du koo xam ni kii dañ koy ñëw rek jàpp ci kawam di ko sëf jàmm di xew loolu moom bi yóbboo ngeen sóoraale ko nañuy waxtaan ci xam-xam teg ko ci yar ak teggin di weccandikoo xalaat ba buntu feeñ ndax man su fekkee ne damaa juum ku nekk mën ngaa joxe xalaat ci xam-xam mën na maa dem man ba gis na njuum te am na parce que nit rek laa waaye ku juum nga koy saaga doo ko génnee ca njuum go doo ko génnee ca njuumte ga bu ko defee bokk yi ñu yemale fii vidéo bi njëkk bi incha allahu ñu ngi dellu seeg yéen léegi ci deuxième vidéo bi fas yéene faram-fàcceel leen loolu ñu leen digoon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.